seetaan sëriñ Muntaga adamallahu zillahu adamallahu zillahu yal na ko fa yàlla yàggal mu jóg wax loo xam ne convaincre na bépp doomu soxna boo xam ne sax doomu soxna wér na boo xam ne fooyoo sax doomu soxna sama ndoo moo doon wax ne doomu soxna bu fooyewul ak doomu soxnaan lépp lu mu jéem te mënu ko loolu dana jafe waaw lépp lu mu jéem te mënu ko loolu dana jafe wallaahi yàlla ci àndul wallaahi dëgg la nee na doomu soxna gu fooyul ak doomu soxnaam lépp lu mu jéem mën ko moo tax ma xam ne Cheikh Mountaga mi li mu jéem te ni mu ko waxee nee na bu mu laal suuf waaw dëgg la i'laa'u kalimatillahi al ulya bu mu laal suuf wax na ko ay yoon i'laa'u kalimatillahi al ulya bu mu laal suuf dégg nga de mu ne su ma fi jógee keneen ku mën a ñëw ëllëg na yëkkati waaw waaw kooku xam na ne la vie continue waaye kenn ku nekk durée de vie fa mu yem fa ngay yem dëgg la moo xam ko bëgg koo jàngal nit ñi xam nga nit ñi dañu ragal dee dëgg la wallaahi doomu soxna googu ne ci moom nag mu fexe ba wax ko communiqué ko nit ñi ne leen nag da ngeen fexe ba lii àgg moom xam nga lu mu jublu gis nga lii muy tabax nii complexe boobu bu àggeeg jàmm yal na ko yàlla àggaleeg jàmm allahumma amiin ci kanamam ba mu taxaw lépp ba joxe ci ay diplôme yal na ko yàlla defal ci barke maamam amiin yal na ko yàlla defal ci barke yonent bi amiin sallallahu alayhi yal na ko yàlla defal ci barke alxuraan amiin yal na ko yàlla def ci mboolem ku ñaan ci àdduna bi allahumma amiin ñaan yooyu yal na ci yàlla dogal lii amiin ndax mu yeggale lépp allahumma amiin xamul tax su loolu taxawee académie bu mat sëkk moo fi taxaw ay nit ci science ñoo fi nekk keneen ku bind ci diini ji loo warul bind ñooñu daañu la tontu ñi génne foofu wallaahi keneen ku sos ci diini ji lu ci warul nekk ñooñu mu nga xam ne foofu lañu génnee daañu bind lu teg ko ci yoon dindi la loolu nag laa ñaan yàlla këru diine gu mën a doon nga fexe ba def loolu këru diine gu mën a doon ci Sénégal nga fexe ba roy lii Sëriñ Mountaga bëgg a samp nga xam ne daf fi nekk éternellement insha allah daf fi nekk éternellement xam nga du moom de gis nga ka ko sanc moom wax na ko sax du moom maam ji la maam ji la maam jooju nga xam ne léppam yàlla la mu ngi ko jaaral na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom Sëriñ Tuubaa léppam yàlla la waaye daf ko jaaral ci yonent bi léppam moom Sëriñ Tuubaa léppam yàlla la waaye daf ko jaarale sunu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am ñu moom ñoom itam pour ñu jëm ci yonent bi ba dem ci yàlla lépp ci Sëriñ Tuubaa lañ ko jaarale moo tax xam ne dana àgg incha allah dana àgg incha allahu taala bu àggee ñeneen def noonu su ëllëgee si biir Sénégal am ay académie yoo xam ne académie scientifique lay doon taxawu l'islam bi taxawu bokk gi taxawu diine ji taxawu réew mi bu ne xel la ndax ña fay génne du ñu nekk ay taxawalukat du ñu nekk ñoo xam ne boo ñëwee sa riche fa ger leen ñu ànd ak yow wallaahi duñ ko def dëgg la doo ñëw ak riche fa pour bëgg a kayit di leen ger duñ bëgg a nekk jël pouvoir di leen ger duñ bëgg a def politique di am leneen ak leneen di njuuj njaaj te loolu su baree ci réew mi dëgg taxaw te bëgg taxawee ñële dañu effacé wu dañu dem du jaar ngay jël jaasi du jaar ngay jël fetal nañ taxawal rek xam-xam macha allah nañ taxawal xam-xam waaw loolu bëgg laaj nga di comme ci stratégie